Modou fay nañ la waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant samay ñaari waajur waa di nuyu yëmbal gi nga xam ne fi laa dëkk fi nga ma fekk xam nga fi laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee ba doon li ma doon waaw di nuyu rawatina Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 waaw su ma fa jugee nag xam nga di nuyu suñu waa dëkk waa Ngeen xam nga waa Kër Mandiakhas di nuyu waa Diofior waa Fimela waa Njaajaañ di nuyu waa Palmarin waa Dionewar xam nga di nuyu tamit xam nga waa Touba waa Tivaouane waa kilifa diine kilifa aada yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar xam nga di nuyu tamit suma gaay yi nga xam ne tamit ñoom moo fekk ma toog xam nga muy jàmbaar yi nga xam ne si ni tamit xam nga dañuy xëy bàyyi seen kër yi ñëw fii di daan seen doole muy mécanicien yi nga xam ne si xam nga ku ci mel ne ñoom Ahmed xam nga Babacar gaay bu Fallou Mbaye Cheikh ñu ngi koy ziar léegi ak sama doomu nday Omara moom moo nekk ci mega bi di ko bëggee bu baax maa di xam nga ak suma doom nday moom it xam nga champion la tamit nekk écurie Jale Birama Thior xam nga di wane lu leer foofu di nuyu suñu grand Modou mi nga xam ne si place am lañ nekk nii xam nga di def émission bi waaw di bëggee tamit waa yëmbal gi yëpp leen siyaar bu baax a baax di kontaan ci ñoom. waaw làmb ji métti woon na trop préparation yi yàggoon na waaw boo xoolee xam nga dañ nañ ci ay coono yi méttee métti mais coono du réer borom quoi nit ki moom loolu liggéey rek loolu ngay feyeku waaw lu métti métti tamit xam nga waaw ndam rek moo ñu yitteloon te moo ñu soxaloon it te xam nañ combat bi tamit fu mu ñu waroon a yóbbu moo tax xam nga lépp lu ñu teg rek ñu tegoo ko quoi ba yàlla def li muy def may ñu ndam ci kawam quoi. non adversaire bi moo ñu tolloon ak bis bi yëpp ndax tamit jàpp naa ne moom it waaw man ci làmb ñi ma bëreel sax amaana xam nga ñoo ko ëpp garaat ci làmb mais tamit da di làmb moom du an maas dabante la quoi léegi nag dafa bokkoon ci sama yoon rek mënul ñàkk tamit waaw mu bokk ci yoon bi ñu war a bëre yàlla defal man ndam si kawam loolu après damay xooli leneen rek ndax man sama place du fii ci làmb waaw. waaw mais man adversaire yi ma doon cité maanaam du woon Caatu Faas maa ngi doon xool ci kaw mais dañ naan ku amul li fi gën am li fi sës quoi ndax yaakaar naa ne bi muy as daf ma woo ne ma isaan de avance Caatu Faas moo fi nekk nii ba xam bëgg nga ma ne ko non man moom bu d'accord rek amul problème quoi ndax d'accord bi ci moom la doon dépendre quoi ndax damay ragal mu gis samay combat jàpp ni maa ko ëpp doole wala dara mais moom it xam nga bi mu amee oral su tamit jël ma ñu bëre ndax làmb loolu la quoi ñi war a bëre dañuy bëre seen biir waaw ñu war a bëri ñoo war a bëri seen biir ndax am na ñoo xam ne si ne xam nga duñu def dara si làmb boo leen laajoon tey jii ñu taxaw ne xam nga jàpp ne yegg nañ te yeggaguñ fenn waaw te yaakaar naa man maa ngi sama 11 combat quoi kon pour man xam nga mbëri ci kaw war nañ ma mën a may loxo ma bëri ak ñoom quoi man franchement waaw. waaw mais maag Boy Sil làmb daax ko Boy Sil bu kii bu Pikine Boy Sil waaw làmb daax ko maag Onde la fu maag moom làmb la. déggoo li ma la wax ay lamb laa lay wax de ba si békaay mi mujjee daan Boy Sil maa ngi moom lamb la barki alxuraanu karim maa ngi moom lamb ju neex la waaw di am isaan nag lamb ji dafa tëju quoi ndax boo yëpp dañoo am combat voilà dañoo am combat mais man daal maa ngi sama ruxu di entraîné ñooñu daal laa si déggul ne jàpp naa ne war naa mën a bëri doom ndax isaan moom su may bëriwaat combat jànk laay bëri quoi combat boo xam ne combat coow lay doon non mais am na Boy Sil dafa dugg yëmbal daan suma grand frère boo yëmbal waaw même mbaytin junior bu géejewaay sax moom bu bëggee sama combat ak moom ci moom la des bu non mbaytin bu mujjee bu Tony junior daan waaw kooku maam lamb la barki alxuraan deful dara ci lamb lu ma deful maam moom lamb la ndax ñoom dañoo dugg daan sama grand frère te man comme li may wax rek boo yëmbal sama idole la képp ku mu bëreel jàpp naa damaa war a bëre ak yow ñoom ñëpp nañu waaj te xam ne seen kaw laa jëm billaahi waaw ñoom ñëpp nañu waaj te xam ne seen kaw laa jëm waaw non Madou wóor na alxuraanu karim combat su ma toogee fii di wax coono yi ma ci daj sax boobaa day mel ni leneen la mais combat bi dama see daj ay coono yi méttee métti billaahi wallaahi wa taala yi kii xam na si dara coono entraînement billaahi damay sacrifier sama bopp lu bari ndax xama rek benn bu la bëgg nii kenn ku la bëgg rek jar na daw ba dee ngir ñi la bañ ndax boo yi nii ñoo tax may sonn barki alxuraan ndax su ma amee combat xamuma nit fu muy jëlee alalam pour jënd tiset jënd tikki xam nga kon kooku noonu tey ji yow waroo mën a lekk avance ba pare di tëdd di nelaw kooku tey ji maanaam benn amour bu muy am ci yow mooy victoire boobu nga koy jox moom mooy nekk loo xam ne si nii luy réussi moom la
ndax tey jii fii tamit xam nga kenn ku génn ku nekk boo demee sa mbëru koñ ngay tiitaroo am na ñoo xam ne si seen mbëru koñ tey jii xam nga bu ñu deful dara si làmb bu ñu demee koñ jàmbur yeneen mbër la ñuy tiitaroo ndax dañuy rëy tudd seen mbëru koñ ñu naan leen kuy kooku te Caatu Yëmbal yaakaar naa yàggul ci làmb mais tamit maak leen apprendre tam ci làmb tey jii mënoo wax non man macha allah ndax man déggoo li ma la wax Madu tur bii nii barki alxuraan ko dem su ma neexoon mënoon naa xool koo xam ne si nii xam nga waaw millionnaire la wala dara ma jël ko tuddee ko sama bopp ndax fii gars yi nu ne la ñuy dóoree waaw te man yëmbal laa dëgg deretu yëmbal mooy daw si man xam nga voilà yëmbal laa tiro lu ma mënti amit yëmbal la moo tax bi gars yi di wax ma leen non caatu yëmbal laa tudd waaw gars yi commencé génn tur bu ne man leen man caatu yëmbal laa tudd te tur bi tamit jigéen yu ma la maa ngi lay fay sant yàlla bu baax loolu moom dëgg la moom waaw Caat moom sunu grand la di ko félicité di baax si combat bi xam ne yoon bu mu nekk yoon bu doy waar la daal instant bi ndax nit ñëpp instant bi moom kenn ku ne fi nga nekk mu ngay tiitaroo des fois booy yëpp ay ñoom amet ñoom ñii ñëpp Ada Fass waaw dañ leen combat bi lu mu ci nga félicité te xam ne moo ngi liggéey bu baax waaw fay naan la Mbaro sant yàlla bu wér sax waaw tolof yi moom méttoon na lool parce que fii nii teg la nañ fi 3 défaites dem fu nekk def lu nekk gisuñu kenn ba yàlla def ñun ñoo ko daan gérer continuer di koy gérer kon dañuy sant yàlla suñu borom may ñu xewal gudd fan wér gi yaram te si mbër mi tamit moom du ma taaya di wax si moom kii maanaam waa yëmbal xamuñu ko dañ kaa desee xam barki Seydina Muhammad xamaguñ ko de lu si kanam nag rawitu bët maa moom dem nañ fu ne ànd nañ fu ne xam naa ko dama naan dagg samay nelaw xaaju guddi nga xam ndax moom petit ba grand dem Thiawlène waa Thiawlène ñoo ñu xam waaye waa yëmbal xamuñu dama Thiawlène wala waa yeen nga laajte ñu waaye waa yëmbal xamaguñ billaahi barke Cheikh Abdou Karim Muhammadu Rasulullah lañ ko tuddee barke inna ñoo ni ja kaani kaani nga dugg ni nga wax ñoo ni ba pare dugal kii dama nekk benn tuut tànk bi nga xamante ni ñoo ko bëggal suñu bopp muy xale bu am taalibi am lépp ci muskila man may taaliba Cheikh Abdoul Karim Mbacke ibnu Sëñ Fall borom la hëpp la naa makari wala ma tahibin bila yaa saxal kabir bi Moustapha nabi bi dañ koy ñaanal saa su ne ak waxtu bu ne mu ngi dimbali waajuróom bu jigéen di dimbali ñëpp ci àdduna dañ koy ñaanal yàlla am li gën ci moom ci barke si Muntaxa Basiru heure buy daan na dina daan heure buy bëre lay daan xam la war a loolu jës bi xulóot jës muride wa kaana la xanaa lay naa nasir bir mu'minina bil Mustafa yàlla ko suñu borom taxaw waaye ci barke si Muntaxa Basiru waaye waaw dëgg la waaye nabi daa baax am yar am taalibe man lu ma am si àdduna jox na ma cër bi nga xamante ne ñu ma bokkoon ndey ak baay sax jox ñu ma ko fii lañ juddoo fii lañ yoroo maa ngi judd 1973 le 5 septembre laa judd 1973 mais kenn gënu ko de yaa woy nee ma jàkk rasulullahi mi yàlla ko suñu borom taxawu billahi wallahi taalahi dina am lu baax suñu borom dina ko defal baax man noonu fii baa ma yem fii balaa may jooy damay jooy yaawe waaye yaawe dernière question la wax jërëjëf Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilu borom Bakari Malax gën na ci moom daraja Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilu jërëjëf Serigne Touba waaw Mbaro ma du ma taaya di wax si kii parce que kii nii ñun Caatu Fass nekkul maanaam nekkul ñu ne moom kii deuxième combat am deuxième combat am la ñu doon wax ñu ne Ada Fass daw avance boobu noonu Ada Fass nañu may chance ñu bëre barki Seydina Mohamed billah ñu tegal ko lu metti barki Alxuraani Karim barki Seydina instant combat bu dul coow bëgguñu billahi
waaw noonu la demee nag di ñaana waa yëmbal ñëpp jaamu ma fi yaaw caati yëmbalu bu ndaw bi ay ñëw booy Cerno booy fu nekk la ñuy jëlee xaaj defar seen tiset kenn xamul nu ñu koy amee dafa metti quoi parce que ñun kii lan am barki Alxuraani Karim di ñaan nag ikiri Jali Birama Coor ku fi am combat yëpp yàlla may leen ndam ku si mel ne ay ñëw Cheikh Bari ay ñëw Bib Diop ay ñëw booy caatu mookal sama gaan la sama lépp la ikiri bi daal ñun ñëpp am jaamu champion bii nii kenn moom it combat da say jàpp teg si loxoom daa ko ñun yëmbal fii ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñun fu ñu dem drapeau yëmbal bi mooy daw suñu yaram kon nag gars yi jaa ngeen jëf mbar yow amuñu sa fay yow it sa combat yooyu lii yombul amal jaamu ji wér waaw noonu la demee nag waaw waaw maanaam xam nga làmb koroog bi ñuy dugg si stade bi amul lu ma waxul quoi waaw mais tamit c'est normal ndax nit ku nekk da ngay déstabiliser sa adversaire pour sa adversaire gën a mën a am confiance pour mën a appliquer li mu bëgg a def waaw jour boobu tamit xam nga wax na lu nekk mais tamit damay xam ne làmb la rek waaw ndax après bi ñu génnaatee ci biti wax fa dëgg yàlla encouragé na ma félicité ma na ma gaan jàmbaar nga waaw voilà man it ma ne ko sa combat bi nga jëm yàlla na si yàlla defal ndam quoi ndax loolu mooy àdduna waaw nit ki mën ngeen a waxante lu ñaaw fekkee ni tamit xam nga làmb leen boole mais bu jeexee jeex na waaw Caatu Faas tamit xam nga wax na ma lu ne mais signature bi sax ci biir saaga na ma def na lu ne mais man li amal importance mooy maanaam kii dama naan arbitre moo fi bàyyi bu arbitre sifflé li ma war a def dama koy def man waxoon naa ko nee naa ko billaay wallaay mën ngaa wax lu ne mën nga ko wax mais bu arbitre sifflé di nga xam ba xam ne laa ragal wala ragaluma la waaw te tamit moom it loolu la noonu la mës a demee quoi ndax moom day jaay làmb quoi te loolu la amateur yi soxla ci moom waaw di ko wax ni tamit bu amaatee beneen làmb tamit bu dul waa yëmbal moom waaw yàlla waaw ndax làmb ji boo xoolee ñi ci jàpp bari na trop mais damay jiital ci ñoo xam ne si nii dañ maa dooleel jàppale ma ba dara dul dara xam nga waaw di nuyu tamit kenn ki muy Omar Yaa Saw man kooku du ma taay di ko wax ndax dafa ma taxaw daf ma jàppale billaahi sama combat bi daf ma see soutenir loolu Omar Yaa Saw maa ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw di wax ni tamit xam nga ministre tamit Ibrahima Diop waaw ministre Moustapha Diop borom Louga waaw di nuyu tamit coordonnateur Ibrahima Diop moom it di leen jaajëfal ñoom it jàpp nañ ci bu baax di nuyu tamit Omar Yaa Afia waaw moom it maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm gis naa liggéey bu am solo bi muy liggéey biir yëmbal xam nga ñëpp ci gis seen bopp di nuyu tamit xam nga Pape Matar Lo waaw doomu nday Abdou Aziz Alé Ndiaye directeur am xam nga maa lay siyaar bu baax a baax borom duulin sagar bi xam nga borom suukar si yow loo jaayal neexul maa lay bégg di la jaajëfal du nuyu Modou Gueye défoncé nekk sa défoncé xam nga di jaay pétrage BM Mercedes xam nga boo bëgg boo fa demee fee défoncé waaw mooy loolu waaw di bégg tamit xam nga ku ci mel ne nday sukay maa ngi lay siyaar bu baax du nuyu suñu papa Thierno Diop waaw borom farba amuñu fayam ñu ngi koy jaajëfal bu baax di am ci moom contentement gis naa ni mu ñu taxawoo ci combat bi tamit jàppale nu di ko jaajëfal bu baax a baax waaw di nuyu tamit xam nga Codé bu farba maa ngi koy siyaar sama nit la sama waay la suma xarit la wax fa dëgg yàlla maa ngi koy jaajëfal bu baax gis naa jàppale bi gis naa lépp di nuyu tamit xam nga kii 12e gaynde di ko nuyu tamit muy kii Seyna Diop président 12e gaynde ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it xam nga di kontaan ci moom it gis naa taxawaay bi gis naa jàppale bi gis naa lépp maa lay bëgg waaw di bëgg tamit xam nga di wax ni tamit ñun Bara Gaye ñun yëmbal lañ dëkk ñun ay doomu yëmbal lañ ñun suñuy bëree drapeau yëmbal la ñuy porté amaana mbër mu siy bëree boo ko yëgee da nga cee war a def sa da nga cee war a xar sa tànku tubé ñun waroo xaar ñuy ñëw di la seet voilà yëmbal nga dëkk ñun fii bu ñuy bëri xam nga booba léegi sama ñaari combat yi nii ñuy bëre mënuñu la gis mënoo cee jàpp te loolu xam nga du sa wareef quoi waaw di wax ne tamit mbëri yëmbal yi tamit soxla nañ jàppale di la wax nga leen di jàppale bu dul man ngay jàppale mbëri yëmbal yi waaw mosuma toog si télé nag wax mais soo gisee ma wax damaa dem ba sës ndax nit ku nekk tamit xam nga sa gox ngay défendre même bu dul man am na mbëri fi dëkk ñoom yëpp dañoo am combat gisuñu la kon c'est normal nga ñëw jàppale leen saa dégg di bëgg tamit kii sunu président écurie ñu koy wax Idiba di bëgg vice président bi maar xam nga di nuyu góora maa ngi koy jaajëfal baax di nuyu ñoxor di nuyu suma coach oma fayam yoro parce que alxuraan maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu laay coach maa ngi koy bëggee bu baax di nuyu Aziz di nuyu suma benn coach Mouhamed moo ma yoroon saal quoi waaw maa ngi koy jaajëfal moom it waaw di kontaan ci moom bu baax a baax du nuyu waa Samsam gi yëpp Samsam dañoo mobiliser xam nga pour jàppale Caatu Yëmbal di ci am contentement bu baax di leen jaajëfal bu baax du nuyu tamit waa pàkk bi suma gaay yëpp képp kuy
nekk ci paak bi rek maa ngi lay siyaar bu baax di la màggal di nuyu waa café gi tamit xam nga di leen jaajëfal di nuyu suma gaan As Ndambe maa ngi koy siyaar di nuyu tamit xam nga suma mayga bi Omar kii lu mu jaayal baaxul ku mu defalul pompiteer baaxul di ko nuyu tamit xam nga waaw Omar tey sant naa la di la bëggee di bëggee aji tamit aji maa ngi koy bëggee bu baax xam nga di bëggee Bigisa Fonde maa ngi koy sant moom it bu baax di bëggee Dame Four waa Four bi yëpp maa leen di bëggee gaa yëpp xam nga ma fiyaa caatu yëmbal bi waaw ma fiyaa tiril bi yëpp maa leen di siyaar ñoom zës gaa yi xam nga di bëggee waa Isa xam nga waa Mengo waa Dodoraat waa Santos di bëggee xam nga waa Paka ba ñëpp di bëggee tamit waa marché Lambada koñu Campos xam nga di bëggee waa tamit kii nu mu tëri sax waa Alba di leen siyaar waa di bëggee tamit waa Guy ga di dem ba Guy ga di nuyu Ameen Ndaw xam nga ak délégué bu Sita Baye Zal bu Sita xam nga di bëggee suma jàmbaar yooyu di leen jaajëfal bu baax a baax di bëggee waa jàmm gën si kamba bi ñëpp waaw di bëggee ñëpp di leen siyaar di wax ni tamit Cheikh Bary dafa am combat sunu borom yàlla na ko suturaal defal ko ndam le 9 Boy la Diane dafa am combat le 2 décembre di ko ñaanal yàlla defal ko ndam ñax jariñu sunu champion xam nga sunu roi des arènes dafa am combat le 14 janvier yàlla na ko yàlla may ndam Bib Diop le 9 moom it xam nga day ñëw rek daabali ñun isaan leeral nañu lépp caadu moogal tamit ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal ndam ngal am na combat nag di ko waxaale gars yi le 23 waa ci combat xaadim Bamba Milano ci lay bëree mook doomu Doudou yaay kate bi ñu ngi koy ñaanal ndam ngal kooki xam nga di ko jaajëfal bu baax Madou di wax ni tamit xam nga ñun ay nit leen rek lépp lu ñu fi waxee rek xam nga bu dëngee tamit nga xam ne su ñun la bu jibee nga xam ne suñu borom la ñun mooy loolu di bëgg nag gaa yëpp di jaajëfal ñëpp waa di nuyu tamit suñu waa dëkk bu baax a baax di leen wax ni ñaan yëpp yegsi na saa bu ma amee combat billahi wallahi dañ may ñaanal kenn ku nekk xam nga lii sa ñax nga génnee ko jàppalee ma ko te loolu mënoon na leen see bañ a fekk waa di sant ñëpp di gërëm ñëpp waa di wax ni boo Diop 2 di la wax ni xam nga caatu ngéewal tamit dëgg la dugg na yëmbal 5 fois am fi ndam waaw léegi nag li nga xam ne moo ni metti woon yow yaa ko war a ñëw dindi waa di la wax ni yàlla na la yàlla defal ndam lu seddu guy waaw ndax loolu billahi wallahi wa taala day nekk loo xam ne si nii suñu fierté la billahi ndax caatu ngéewal tamit sonal nañu torop waaw di wax ni Diop 2 yàlla nga ko daan jël an beneen mais bu Diop 2 daanee boo pare dafa may àll caatu ngéewal ma doggali ko loolu koy amul sax ma dem te ñëw wóor na alxuraan Diop 2 da koy daan al ma doggali ko Madou di la wax ne ñii nag may cité damaa bëgg ñoom it xam nga ñu xam ne lamb kase la ñu bëre ak man est-ce que yaa ngi dégg ku si mel ne Onde le Fou mi may wax booy zil bekaay bu saa ñaambur est-ce que yaa ngi dégg waaw même agogo sax maa ngi koy ñaan chance bu jógee ci combat ak cité bu andi waaw maa ngi koy ñaan chance pour mu may ma sax waaw ñooñu daal maa ngi leen di taalal loxo pour ñu bëre ak man ndax defuñu ci lamb lu ma deful te mooy loolu Ada Fass laa la wax moom mi ngi waaw booy boobu xam nga du ma wax si moom quoi ndax nekkul koo xam ne si nii ku am responsable wala koo xam ne si day dégg ndax koo xam ne chaque jour mënuñu nit ñi di la ñaanal intervention boo jugee def loo xam ne si nii xam nga mooy loolu kon kooku man jarul may wax si moom waaw di ko wax ni Siteu du moromam ñun ñooy ay moromam na ñu jël bëre ak ñun ay xale la ñun ñëpp ñoo war a mën a mayante xaalis mooy loolu waaw di wax ni nag booy bi nga xam ne si nii xam nga dafa amoon natu nu mu tuddati sax booy samay xaw ma nu samaay xam nga yoon daf ko tegoon loxo quoi di wax ne fii nii bu amul branlon kenn du la teg loxo te ñi ni waxal ku ci mel ne ay Ada Fass ak ñooñu xam nga ay Bégaay Mbay ñoom Modou Mbay di ci wax kon booy boobu xam nga ci axlu lamb la bokk te xale la ay waajuram xam nga am nañ ci moom yaakaar mu dëkk Bawol di Bawol kon c'est normal xam nga ci problème bi Macky Sall Sonko bi lañ ko jàppee xam nga tëj ko waaw ay mbokam tamit soxla nañ ko quoi di ñaan yàlla na ci waa lamb wax mu mën a delluwaat ci ay mbokam waaw ñu ko koy ñaan baax di ñaanal frontière gudd fan ak wér waaw moom it jàmbaar la mais dafa tëdd feebar waaw di wax ni tamit autorité nekk yëmbal yëpp ak bot volonté yi nga xam ne si tamit ak ñi nekk ci état bi ñëpp nañ ko gestu jàppale ko quoi ndax mënatul boppam dara te kooku isaani fi mu toll nii génn Europe dem faju ji rek mooy tax xam nga mu wér te fii nii xam nga lu ne def na ko mooy loolu di ko ñaanal jaam ak tan bu baax a baax di bëgg ñëpp di nuyu suma yaay bu baax di nuyu suma papa di gërëm Fallou Café bu baax di ko jaajëfal Omar victoire bi moom laa ko may Omar billahi wallahi wa taala koñ boobu lay ferek koñ ñoom Caatu Faas xam nga bi combat bi taxee dama ñëw ne ma lamb sama lamb ma ne ko lamb ji xam nga yow yaa moom lamb ji far xam nga li yàlla def lamb ji fekk ko fi waaw di bëgg tamit waa 100 mètres yëpp waa Campenal waa 100 mètres maa ngi leen di bëgg xam nga waa Forbe di bëgg tamit waa Thiès xam nga jeelu Thiès ñëpp daal maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu suma grand Mbay Sarr am di ñang ñëpp di nuyu sama boordumaan bi Fallou maa ngi koy bëggee Fallou waaw rek mu ngi nii moom xoolal bilaa xale la de mais t-shirt bu seer la defar barki Seydina Mohamed mu ngi nii xale la mais t-shirt bu seer la defar Fallou jëlal ma ko Madou mu ngi nelee
waaw mooy loolu yow Fallou waaw yaa ma gën a xam mais di ziar ñëpp di gërëm di sant nag Modou Liisal xam nga Modou mi maa ngi koy jaajëful baax fa dëgg yàlla day jàpp ci sunu làmb day jàpp ci sumay làmb billaay wallaay Madou kontaan continuer rek men maîtriser waa di kontaan bu baax billaay jaay waay